daanu leer nga romb noyeetuma te manqué wu ma air nit ñi bëri mu mel ni yow rek yaa teew ma lay gis ne weex ci biir ay bidéew bi ma bëggee jug wax la liñ ne ci man mel ni dama paralysé mel ni dama paralysé sama jëmm ngi ci suuf sama xel ci asamaan maa ngi toog di analyser fu may jaar ba am la dund ak yow paradise ma tolloo lay gis yaa ne samay ay musuma la ko waxte maa ngi waaj a doof commencé naa def enquête te du ma inspecteur ndax yow. waaw mais yaa mel nii. mais leen laa bëgg mais est-ce que mën naa sa contact. non. parce que loolu moom dina mën a nekk. waaw mais non t'inquiète pas mais xam nga c'est juste que bëgg ñuy déggante rek. baal noonu rek xam naa ne moom mooy loolu. mooy loolu. excuse-moi dama wut téléphone. ça va. ah yow mere naa la. yow li ma waxoon defoo si dara. yow man sama sëwër bi joxoo ma ko. loolu maa jox 250 000 li nga ma waxoon. waaw mais sama yaay sax mere na la yow li nga ko waroon jox si xaalis anam lii mu ngi nii sama rakk yi tamit xoolal ba léegi xaalis bi teewagul de te soxla naa ko sama machine nag te maa ngi ko war a defaree 150 000 waaw amul problème man dinaa la xaaraat incha allah en tout cas wax. kon baax na waa dinaa la déglu incha allah. waaw yow kii moom gaaw na di.